moo xam ñi ñuy topp ci biir réew mi ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci bitim réew seen le message nag xam ngeen ni musul den di ànd ak yéen ci waxtaanu diine yoo nga xamante ni yu am solo la tey nag ñu amoon fi benn thème bu am solo te nit ñu bari ñàkkal ko fayda ñu war cee ànd ak nag suñu mbokk suñu xarit suñu ustaaz ak ustaaz Mouhamadou Moustapha Kane mu war a waxtaan ak yéen ci sangaayu farata xam naa nag bala ñuy jàll ci biir thème bi dëgg-dëgg dañuy bàyyi suñu ustaaz mu nuyoo kon ustaaz bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mokoye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Mouhamed ñoo ngi lay delloo nuyu di la delloo ziyaara di am contentement ak mbégte ci dalal bi ngay ñu dalal ci seen chaîne bi ñuy tuddee la message muy chaîne boo nga xam ne wax dëgg yàlla yàgg nañ ko suivre di ci am contentement ak mbégte bu baax a baax a baax a baax. waaw mbokk yi comme que ustaaz nag nuyoo na ba pare xam naa dañuy dugg ci biir thème bi waaye nag bala ñoo dem ci biir thème bi ustaaz dañoo bëgg nga wax ni ana lan mooy li nga xamante ni mooy waral sangu farata. jërëjëf Oustaz Mouhamed dafa mel ni mawdua bi ñu andi tey daf di mawdua bu am solo te ñu bare dañ koo xaw a ñàkk a fayda wala ñenn ñi tamit di gën a bari du ñu xam aussi lan mooy sangaayu farata wala ñu bari aussi tamit dañuy gis ni dañ koy faral di rus a laaj te sangu farata ñenn ñi di ko wax sangu set ñenn ñi di ko wax sangaayu janaaba daf di benn thème bu am solo ndax diine dafay am loo nga xamante ni moom mooy waral nit ki di mën di communiquer dëgg-dëgg ak boromam. Par exemple ni ma la ko mën a expliquer mu gën a leer mooy xam nga sa téléphone tey même soo bëggee communiquer ak kenn mais soo amul réseau yaakaar naa seen jokkoo dina xaw a jafe tuuti aussi nit ki tamit li ñuy tuddee sangaayu farata wala sangaayu janaaba su fekkee daf ko arrivé te sangoowul dafay xaw a mel ni communication bi mu waroon def digganteem ak boromam aussi tamit day mel ni lu des tuuti. ñuy kontaan bu baax na ci question bi nga ñu njëkk posé te mooy sangu farata boobu yi ko mën a waral bari na mën nañ ci tudd yenn rek bu njëkk bi mooy li ñuy tudde sëy maanaam góor waxtu woo nga xamante ni ànd naa jigéen wala jigéen waxtu boo nga xamante ni ànd naa góor bu ñu sëyee ba pare wala suñu àndee ba pare war nañoo sangu li nga xamante ni mooy sangaayu farata boobu. bu ñaareel bi tam mën nañ cee tudd ki nga xamante ni aussi tam màndi yoon dafa génn ñu di ko tuddee moo xam ndox ku góor gi la wala ndox ku jigéen gi la moo xam nag dafa juddoo ci sëy wala nit ki par exemple mën na tëdd di nelaw aussi yeewu doon ànd ak jigéen yeewu gis ni aussi tamit ndox boobu wàcc na ci moom su boobaa tam war naa sangu li nga xam ne moom mooy sangaay farata boobu. man nañ ci jël tam ku ne xam ne ni jigéen su demee ba mat jigéen li ñuy tuddee al xayd muy règle dina faral di ko gis mais règle boobu tam aussi saa bu demee ba jeex ci ki nga xam ne mooy bu jigéen gi war naa sangu sangaay farata boobu.
nañ ci tudd tam jigéen bu demee tabarkalla ba am doom ñu koy tuddee wasin boobu arab yi naan ko ak nifaat même su demee ba set ci ku jigéen ki tam aussi war naa sangu li ñuy tuddee sangaay farat bi ci des tamit mooy même ki nga xam ni dafa faatu wala ñu koy jébbal boroomam tam su fekkee jot nañ ci ay cëram aussi tam mën nañ ko sang li nga xamante ni moom mooy sangaay farat boobu su ko defee yooyu mooy yi nga xam ni moo xaw a gën a jigéen tuuti surtout société bi nga xamante ni ñoom la ñuy waxal moo tax yii ma la wax ni benn bu ci arrivé nit ki su loolu jeexee ci moom rek war naa sangu li ñuy tuddee sangaay farata boobu Oustaz Mouhamed. Barakallahu Oustaz tontu bi am na solo te leer na tamit kon nag yéen mbokki téléspectateurs yi ngeen xam ni rek yii fi Oustaz tudd benn bu la ci arrivé rek dangaa war a dem sangu di farata waaye nag Oustaz ku jàngale yan mooy waral ñuy sangu farata tamit war ngaa jàngale nan la ñuy sangoo farata kon nag suñu deuxième question ak yow mooy nan la ñuy sangoo farata. jërëjëf Oustaz Mouhamed xam nga li ñuy tuddee kayfiyatul ghusl te mooy naka la ñuy sangoo farata dafa nekk lu am solo dafa mel ni lu yomb waaye dafa ni lu tumuraanke ci jamono bi ñu toll ndax yaay yu bari dañuy am kersa ci di ko jàngal seeni doom baay yu bari tam dañuy am kersa ci di ko jàngal seen jaboot xëy na jëkkër bi nga xam ne moo waroon taxaw place waajur léeg-léeg dina ko réere ba du ko mën jàngal soxnaam wala jigéen yu bari tam aussi dinañ ko bëgg di def waaye léeg-léeg dañuy am kersa boobu mais Oustaz Mouhamed sangaay farata bari na nag ay façon mais tey dañuy dikk rek ci bi nga xam ni jàpp nañ ni buñ ko expliqué mbokk yi ñuy seetaan dinañ ko mën a jàpp te aussi dinañ ko war a man bu ko defee sangaay farata boobu su fekkee ni nit ki daf ko war a def li mu war a jëkk a def d'abord mooy mu am ndox boo nga xam ni ndox bu laab la su ñu nee ndox bu laab mooy ndox boo nga xam ni mën nañ ci jàpp mën nañ ci sangu farata te mooy ndox dafa am ñetti nit ci xool pour mën a xam ndox bi est-ce que wér na pour nga mën ci sangu farata bu njëkk bi mooy xeet bi mu bañ a changé même couleur bi ndox bi amoon bi nga koy root nga gis ni soppeekul changé wu ak li nga xam ne mooy cafka bi kon ndox boobu noonu soo ko amee léegi di nga mën a jug pour dem sangu ci farata sangu farata nag yaa xam ci sa biir toilette nga koy defee wala yaa xam bu dee suñu mbokk yi nekk xëy na ci dëkku àll yi léeg-léeg ci wanaan dañ koy defee mais bu mu ci mën a doon rek soo moo xam ci sa bureau nga koy defee moo xam da nga yor siwo bu fekkee da nga yor siwo dañuy sopp wala ngaa jël sa loxo di ko dugal ci biir nga dënkal siwo bi raxas sa loxo ba pare ndax dañuy bañ rek nga yor sa loxo ci biir ndab bi te fekk amoon na sobe ndax sobe mënul di sobe bu fekkee nag sata la nga yor wala bureau su boobaa moom aajowul loolu kon d'abord ginnaaw bi nga taxalee li ngay njëkk a def mooy nga yéene dindi ci yow sobe boo nga xam ni sobe bu mag la lu tax ndax dafa am lu ñu tuddee xadasul asgar ak xadasul akbar te mooy njàpp bu tojee loolu sobe bu ndaw la toj bu ndaw la mais bu dee sangu farata nag dañuy gis ni toj bu mag la moo tax kon foofu nag nga dugal yéene d'abord da ngay yéene ba pare yéene dindi sobe si nekkoon ci yow soo paree Oustaz Mouhamed da ngay commencé baal bi sax mën naa jug ma pratiquer ko su fekkee mbokk yi ñuy seetaan nañu ko may
mooy li may njëkk a def mooy ginnaaw bi may dugalee yéene pour dindi sobe soosu damay commencé ma raxas di commencé fii ci sama jumbux ma raxas ko ba agsi fii nga xamante ni moom mooy sama ay oom mais diggante boobu nag moo xam ci kanam la moo xam ci ginnaaw bépp ruq-ruqaat bu fi nekk dama koy raxas ko ba yëg ni set na ni mu war a set kon loolu mooy première étape bi mais su fekkee ne nag fi ngay sangoo daf di wana boo nga xam ni ndox bi du dem maanaam suuf la dinañ bëgg nga déplacer wu tuuti lu tax ngay déplacer wu ndax soo desi wàcc foofu mais su fekkee nag toilette la boo nga xam ne ndox bi day daw dootu ko jaar ndax lu wàcc rek day dem kon raxas naa di commencé ci sama jumbu ba agsi ci sama oom ma raxas ci kaw ci biir ci biti yépp ma raxas ko ba yëg ni set na deuxième étape bi Oustaz Mouhamed mooy damay jàppul benn suñ nee jàppul benn mooy ni ma doon jàppoo noonu lay jàppoo mais bépp cër bu nekk benn yoon laa koy raxas mooy lan mooy ma raxas sama loxo ba mu yam fii ci tekk jara yi benn yoon ma gàllax ndiku maanaam raxas sama gémmiñ benn yoon sarax ndiku te mooy sama bakket benn yoon ma raxas sama kanam ba mu set benn yoon raxas loxo ndeyjoor ba mu yam fii ci conce ma raxas ko surtout bu ma agsee ci baaraam yi yëpp ma raxas bii benn yoon ñëwaat ci loxo càmmoñ bi aussi ma raxas ko ba mu set benn yoon mais Oustaz Mouhamed su ma agsee ci bopp bi nag moo xam jigéen la moo xam góor la foofu nag bopp danga koy raxas 3 fois te mooy damay sotti ndox bi daal di sotti ci bopp bi jël sama baaraam yi dugal ci biir karaw bi yëngal ko def ko benn yoon sottiwaat defaat ci bopp bi yëngalaat ko ñaari yoon defaat sottiwaat ci bopp bi aussi yëngal ko ba yëg ni aussi bopp bi tooy la muy 3 fois yooyu su ma paree foofu Oustaz Mouhamed moo wàcc ci li nga xam ne moom mooy nopp yi en même temps nopp yi tam aussi ma masaa bu baax ba yëg ni aussi tamit yi yëpp tooy na ma def ko benn yoon su ma paree foofu tànk yi su ma neexee mën naa ko bàyyi ma mucce ko waaye bu la neexee mën nga ko raxas waaw ndax am na ñoo nga xam ne bu fekkee ci sangaayam àjjuma moom dañuy wax ne dangay bàyyi tànk yi waaye bu fekkee ci sangu farata bi mën nga raxas tànk booy sangu dangay wàccaale raxas tànk yi léegi kon jàpp naa cër bu ne raxas naa ko benn yoon léegi nag lu may def ma commencé sangu xam nga doomu aadama ni ko yàlla bindee dafa mel ni yaramam dafa ko xaaj def ko 2 parties mu am côté droite am côté gauche su boobaa nag bu may sangu damay njëkk a raxas partie bi nga xam ni mooy côté droite bi mais su ma koy raxas damay commencé ci kaw bopp bi di raxas sangu commencé côté boobu noonu moo xam fi nekk ci sama suuf loxo la ma raxas ko bu baax raxas ba agsi fii ma tëb ko ñëwaat commencé waat fii nga xam ne moom mooy oom bi raxas ba agsi ci fi nga xamante ni moom mooy tànk yi su ma paree foofu ma jëlaat côté gauche bi def ni ma defoon te mooy ma commencé ci kaw raxas bu raxasaale suufu loxo yi raxas ci kanam raxas ci gannaaw raxas ba keroog may wàcc aussi ci fi nga xamante ni moom mooy tànk yi xam naa benn kii bu ndaw rek te mooy ñu bàyyi xel ni bu fekkee da ngay sang nga xam ni yaa ngi raxas côté droite bi ba mu àgg aussi tamit nga raxas côté gauche bi ba mu àgg su ndox bi desee aussi tamit mën nga koo sottee ko ndax mën naa am na partie bu sa loxo jotul su boobaa ndox bi dina fa mën a àgg su fekkee yaa ngi sangu tam Oustaz Mouhamed boo
ñëwee ba ci sax nit ki bu ñëwee ba ci fi nga xam ni kanamam la aussi daf koy tëb ndax raxasoon na ko bi muy commencé ndax dañuy bañ aussi comme jàpp nga ba pare su nit ki laalaatee fi nga xam ni moom mooy kanamam aussi mën naa yàq jàpp bi mais nag du yàq li nga xamante ni moom mooy sangu bi kon sooy sangu laalaat sa kanam da ngay continuer rek te soo paree da ngay jàppuwaat kon xam naa Oustaz Mouhamed ci tënk bu gàtt loolu lañ indi ci li nga xamante ni moom mooy pratique bi nga xam ni moom mooy sangaay farata am na nag yeneen yoon mais xëy na pour bii ñu expliquer ko pour xëy na mu gën a neex a jàpp ci kanamu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. waaw Oustaz ñoo lay jaajëfal ndax tontu yi fi jot a jaar yëpp leer na te itam am na solo xam naa nag suñu mbokku téléspectateurs yi ñoo ko gisandoo kon nag fii la ñuy yem ak yéen tey ci wàllu sangu farata xam naa nag bala ñuy yëkkati jotaay bi dañuy bàyyi suñu Oustaz rek mu daal di tàggatoo. jërëjëf Oustaz Mouhamed ñoo ngi lay jaajëfal ci invitation bu am solo bi ñu invité waaye tam balaa ma jeexal mënuma ñàkk nuyu suñu mbokk yi nga xam ne aussi àndoon ak ñun ci waxtaan bi rawatina vraiment suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu tuddee village ndax ñu safoo di suivre surtout chaîne bi ñu tuddee le message la mënuñoo ñàkk nuyu tam vraiment suñu collègues yi nga xam ne ñoom la ñu faral nekk fële ci Guédiawaye ñuy waa école Nassène école 15 ñoom tey dinañ sawar di ñu suivre di ànd ak ñun vraiment ci yenn waxtaan yi aussi mënuñoo ñàkk nuyu tam suñu mbokk waa Thiaroye vraiment ñoom tamit dañuy faral di topp suñuy waxtaan di nuyu nag Mouhamed vraiment kër gi di ñaan yàlla jëmale ko ci kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw mbokku téléspectateurs yi kon nag foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di jaajëfal tamit Oustaz yi nga xamante ni moo ñu wàññeel